waaw frère ñu ngi ci jàmm naka mu. taw fi yaa ngi ci baar bi fi mu ne nii. waaw ñu ngi ci direct bi ñëpp a ngi leen di déglu bismillah. waaw mbaa lu mat 5000 personnes a ngi seetaan. 3000 personnes ñu ngi fi 5000 personnes nga bëgg xaaral gars yi kon ñu partage ñu gën a yokk partage gars yi gën leen yokk partage nee na 5000. dama bëgg yëf rajo ko. nee na 5000 personnes la bëgg sama gars yi yokk leen partage yi kon mu ñëw parce que information bu garaaw nga information bu garaaw nga am ah. waaw. ah. alhamdulilah. gars yi yokk leen partage yi kon xaaral. ñu nekk ci internet bi di yàq dere jàmbur yi te yor dossier yu ko ëpp fuuf ñu leen di suturaal. kon kaa nga indaale yow. ñuy reewantu waaw ñooñu lañ bëgg a xamal ne leen ñoom reewantu gi ñuy def tegunu ko fenn. te dinañ leen xamal ne leen ñoom am na lu leen xamal. bismillah balancé ko gaa yaa ngi ñëw gaa yaa ngi partagé ci suuf. waaw ñun ñoo ngi lay waatal ne ci alxuraan ne la tey lan mësu dugg di wax ci yii. voilà mais tamit teewul ñoom am na fuñ féete ba tax ñuy taxaw di kàcc ñun li ñuy wax lu leer lan teg te ci alxuraan nag lan ko teg de. bismillah kon tey mu tey fii neex. waaw. waaw. moom borom ñetti pom yooyu. mooy femme bu gën a seytaane ci internet bi. mëti 3 pom. seytaane bi mëti 3 pom ci boppam laa wax. waaw loo ko xamal. moom dafa del Dakar 2007 2006 2007. Novotel hôtel Novotel nga wax. waaw lan la fa def. laaj ko ponkal me daan toog ci buntu bi ku am yaram ke doon toog di garder ci buntu bi nee ko ndax xam na ko ba pare. ku doon garder bu dee mi may dégg. ku doon garder buntu hôtel bi. waaw te mu am yaram laaj ko ba xam na ko. ban année la 2016 nga wax. 2007 2006. 2006 ah. 2006 2007 waaw. 2006 2007 dafa doon fréquenter hôtel boobu lan la fa doon def. dafa doon fréquenter moom Yerim Seck ko fa doon andi. astaghfirullah la hawla wala quwwata. yaa ngi may dégg. barke Alxuraan li ma lay wax loolu leer la moom mi ngi may dégg. Yerim Seck moo ko fa doon iri. voilà moo ko fa doon iri saa bu nekk laaj ko suur bi mu xëyee suba teel gi dugg fa ci ngoon nga ñu fanaanoo ko ba bët set mu xëy naan dañ doon interview nangam interview buy fanaan fu mu am ñu ne ko jàll ci àll ba. Yerim Seck dafa doon dóor. waaw du benn yoon du ñaari yoon moom dataam bu ndaw boobu jeexal nañ ko. la hawla wala quwwata illa billah. ba pare chaque jour mu toog di wax ci Ousmane Sonko lu dul noonu Ousmane Sonko gën ndeyam gën baayam. kon dañ ko fa doon yóbbu rek hôtel ba. xaw naa dee. te bu ko miimee nag nee ko ñu génneel ko yeneen ak yeneen. yaa xawla. waaw boobu ba léegi nag doon ko doon suturaal man yàlla xam na ne tey mooy première fois may dugg ci yu mel nii parce que bëgguma ko mais nag daa ëppal moom ci boppam. kon Yerim Seck dóor na ci bu baax. waaye xaw naa dee moom ci boppam ne ko nag dossier sàccam bi sax mujj nag dossier sàcc bi ko jëli Sénégal. waaw mooy bi mujj. kon moom interview guddi bi yëpp lay def interview ba pare fanaan. waaw moom kay interview so ba taay interview boo xam ni dañ koy fanaanoo bët set mu naan day interview. léegi bu génnee day ne waa ji moom dafa doon interview foofu pour kooku bu mu yaakaar. da doon defee interview bu fanaan. moom bu interview moom fu mu am. moo ko moroomam tëdd nañ fa ba taay moom mi ngi may dégg. nee ko waaju am yaram ji laaj ko. gardien bi. gardien bi waaw nee ko ndax xam nga waaju am yaram ji boo ko déggee wala nga jox ma numéro am. nga ne ban hôtel waxaatal tur hôtel bi. Novotel hôtel. voilà. laaj ko nee ko waaju am yaram ji nee ko sa interview yi sa interview yi nga fa daan def. non. am caga bon la de doomeram la. caga la mujj toj. caga la. Europe la mujj toj laa wax caga bu bon la. si nee ko nag bu bàyyit Ousmane Sonko ñoo ngay yeneen. ay dossier. Ousmane Sonko gën baax. dégg nga baax. kon moom dañ ko doon foowee muy toog chaque jour di naan Ousmane Sonko yi kii xaw ma lan yolom geeño xam. moom laa ne la moom yëfam yooyu jeena.
ya barki alquran la la gënal limay wax barki Seydina Muhammad mënu ko di mais est-ce que mais mom est-ce que magul yerim seck cios la de mom mag yerim seck de cios no cios la mom mo xex na badar do mo xajja xex na badar non mon frère Karim Samb ne ko digg nañ li wax dinañ toj le fal dayam te bu ma ñëwee ci moom dina xam yaa may dégg waaw Karim Samb ne ko ba mu yor 550 ba di jaar yaraax di seerax di yóbbu yaayam Touba am na luñ ci xam dinañ toj le fal dayam voilà xamal ko ko voilà saaga nag ndax ñu waaw message bi jàll na yaa may dégg waaw ne ko 550 ba waaw 2002 2003 waaw bam ci daan yóbbu yaayam Touba di jaar foofu noonu di aka fees luy xaar ne ko dinaa toccootu tayam maa ngi déggulu nag ñi ci ligne ba Karim Samb ne ko 550 ba ku ko yàgg xam 2002 xam na li may wax ñun nag ay dossier lañ yor waaw xam naa nag tey dañuy tàggatoo 3 pom moom ne ko bu ko weddee ma toccoot tayam te nga ba barke alquran li may wax mënu ko weddi tasaare leen ko jaajëf mon frère xam naa ma ngay bàyyi ba suba inshallah rabbi jaajëf waay jam jaajëf jaajëf li tamit neexul